auzu billahi min asheytaan irajim bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin xawnaka ya muinu awnaka ya muinu wa bika nastainu alhamdulilahi wahda wassalaatu wassalaamu ala man la nabiya bahda subhanaka la ilma lana ila ma allamtana innaka anta alimul hakim waj'al kalaami rasidan wa mursida wa fikrati nawir wa xalbi arsida anta allazi allamta luqmaan alhikam fali abbil mustafa xayra sham. mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara te di leen ndokkeel waaye di dikk ak yéen ci seen xadisul bis bi muy xadisul yawmi leen koy defal nag seen mbokk Sidil Muxtaar Jaañ ci émission bi ñu tuddee da'watul haqq fi sunnati xayral xalqi. tey ñu jële ci an abi hurayra radiyallahu anhu xaala sallallahu alayhi wa sallam inna maata ibnu aadama inqataha amaluhu ila min salaasa sadaqa jaariya aw ilmin yuntaxu bihi aw waladu saalix yad'u lahu. an abi hurayra radiyallahu yàlla na ko yàlla dolli yërmande nee na jëlee na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne iza maata ibnu aadama doomu aadama bi daal bu faatoo bu génnee àdduna in xataxa dana dog amaluhu jëfam yépp dana dog ila min salaasa lu dul ñett rek moo du dog ba ci njëkk mooy sadaxa jaariya mooy sarax bi nga xam ne doon na ko saraxe aw xilmin wala xam-xam bi nga xam ne doon na ko jàngoon na ko di ko jàngale ay nit di ko jàngaat di ko jàngale nee na yun taxu du dog bihi ci moom aw wala du saalix wala doom ju baax joo xam ne bàyyi woon na ko fi yadoo di ko ñaanal loxoo di ko ñeel ruwaawu muslim. mbokk yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na doomu aadama wi ñetti jëfam rek moo du dagg ba ci jiitu nee na mooy sarax bi nga xam ne doon na ko saraxe ngir jëmmi yàlla subhanahu wa taala nee na sarax boobu day continuer di dox bak ilaa yawmi diin moo xam jàkka ju mu tabaxoon la wala ventilo bu mu jëndoon nit ñi def ko ci jàkka ji muy ëpp wala yoon woo xam ne daf koo rëddoon wala teen boo xam ne daf koo gasoon nit ñi di ci naan waaye lépp nag daf koy def infaax ngir jëmmi yàlla subhanahu wa taala fi sabilillah defu ko ngir ñu ne ko danga am alal defu ko ngir ñu ne ko diwkat ku baax la waaye daf koo defoon ngir sunu borom subhanahu wa taala rek moom moo digle jullit bi sàkk sarax moom muy sàkk sarax ngir jëmmi yàlla subhanahu wa taala kooku day ëllëg yàlla saa bu faatoo sunu borom day continuer jëfam yooyu lépp luñ ci jëf lu baax rek da koy fekk fa mu tëdd. ñaareel bi mooy xam-xam bi la yàlla joxoon aw ilmin xam-xam bi la yàlla joxoon nga jàngoon ko jàngale ko ay nit di ko jàngalewaat xam-xam boobuy dox lu ci am ci yiw suñu borom day def mu fekk si la bi nga koy jàngale yàlla rek jëmmi yàlla subhanahu wa taala rek moo taxoon nga koy jàngale kooku xam-xam boobu day foo mën a jaar daf lay fekk fa nga nekk. jàngoo ko woon ngir puukare nag diw moo fi ëpp xam-xam jàngoo ko woon diw mooy boroom xam-xam danga ko doon jàng ngir jëmmi yàlla benn nga jàng ko wala nga waxtaane ko nit ñi di ci dégg di ci jariñu loolu day foo mën a fekk suñu borom nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na suñu borom nee na daf lay fekk ci sa biir bàmmeel. ñetteel bi mooy doom wala du saalix doom joo xam ne da nga koo jur ci farata yàlla sunnas Muhammad yar ko ci lislaam jàngal ko yar ko jàngal ko ni ñuy jaamoo yàlla subhanahu wa taala kooku day yaddoxoo da lay ñaanal loxoo di la ñeel nee na doom jooju daf lay ñaanal doom ju baax jooju daf lay lu mu ñaan
sunu borom subhanahu wa taala daf koy nangu, daf lay fekk fa nga nekk muy sa bàmmeel. kon jur doom mbokk yi, yar ko ci lislaam, yar ko ci diine, lu bari tuyaaba la, lu bari ay ngëneel la. jullit bi war cee bàyyi xel bu baax a baax. moo tax dañuy yonent bi wax ne bu leen di gàcceel seeni waajur, ndax nit ki li muy def ci ab safaan bu ëllëgee xam nga ne nit ki saa bu xëyee di jaamu yàlla ba ngoon jot nekk ci lu baax ak lu bon, wala moo xam lu mu doon ba ngoon bi tàkkusaan jotee am na malayka muy ñëw pour jël ay jëfam dem gaarali ko sunu borom subhanahu wa taala. waaye noonu la koy gaarale ay waajuram. bu dee jëf ju baax la sa waajur day bëgg ci jëf ji, waaye bu dee jëf la joo xamante ni ci safaan bala tamit sa waajur day am kersa. moo tax ñuy wax na ngeen moytu di gàcceel seeni waajur seeni biir bàmmeel, ndax saa bu ñu leen andi seeni jëf rek di wane ne seen dooma ko jëf, booba ñi mu nekkal dañ koy gis te boobaa dañuy am kersa. kon nañu rafetal suñuy jëf ak suñuy waajur, waaye rafetal suñu diggante ak suñu jëf yi ñuy jëf ñu jëf ko ngir yàlla subhanahu wa taala. kon loolu lañ leen andi woon tey ki leen ko doon defal seen mbokk Sidine Mokhtar. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.